rabbil alamin ñu bokk sant yàlla bu baax di kontaan bu baax ci ñi nga xam ne bi ñoom ñoo yor wàllu tour bi muy ku mel ne président Lamine ak Mayoro yóbbaale gaa yëpp yàlla taxawal dëgëral leen ndaxte ku tour bi fi mu egg tey ñoom ñoo ko fa yóbbu macha allah taala Lamine ak ñi mu ànd ak yàlla dëgëral leen suñu mbokk mi nga xam ne moo ay tour bi muy Mor Mati macha allah taala ku dégg imam li mu wax ak moom tamit ni mu waxee nga xam ne ñoom ñëpp ay nit ñu baax lañ ñiy jokkalante teraanga yàlla yàggal seen teraanga yàlla fay leen yàlla guddal seen fan xayrul kalaami maa xalla wa dalla kon daal foofu la ñu ñemale suñu kàddu di ñaan yàlla nañu yàlla dimbali ñu fekkee ko ay at yu bëree bëri barakat sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaw ñoo ngi nuyu bu baax Assane bu lekk su ko defee joxal ñu Oustaz Lamine kàddu gi ñu parafitoo tuuti rek wax fi famille yi nga xam ne teew nañu fii ñu bàyyi leen xel ndax waa Ponjo ñoom ñoo dalal famille fi ñëw famille Gouloum teew na fi famille Sakal ñëpp nag sàmm rek Cambeen teew nañ fi famille Buuti ñëw nañu waa Mbéyeen ñi ngi fi waa Mbakke ngi fi waa Tiwaawoon waa Tayba ñoom ñëpp waa Tàggat teew nañu fi ñoom ñëpp tabarakallahu ak waa Tayba wax naa ko su ko defee waa Buuti tamit wax naa ko ñu ngi doon di soog a agsi léegi délégation boobu di agsi ànd ak suñu baay bu baax bi di Mame Sayer Samb ànd ko ak Mor Samb ak Lamine Samb Baba Samb Cheikh Tidiane Samb ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ñëwal mag ñi bu ko defee rek ñu continuer programme bi ndax lii solo détail bi dëgg-dëgg ñoo ngi ci waaye des na waxtaan yi nga xam ne moom la ñu war a waxtaane ci détail moo taxit ñi nga xam ne ñoo jël kàddu ñu dimbale ñu ci rek lool ndax bëgguñu ñu indi xéwal yi mukk te yeggalewuñ programme bi kon bu ko defee ñu jàll ci ki nga xam ne waxoon naa ko sànq li muy rëy mag ñi dañ ko teg ci ay loxo yooyu nag ñoom bi ñu demee ba wóolootuñu seen bopp ci wàllu déplacement ñu ne ndaw ñi jël leen bi ñu ko jëlee nag ñun ñëpp ñu dajee xool kenn teg ko ci suñu kanam muy suñu président muy Oustaz Lamine Samb bii dëkk Buuti di doomu Imam Ibrahima Samb bu ko defee nag muy liggéey bu rafet ànd ko ñoom Xaaji Mayoro ñoom Alxaaji Seexu ak suñu baay yu baax yi tabarakallahu ànd ak ñun moom lañu war a jox kàddu nag comme groupe bi yëpp ci ginnaawam la ñu bootu mu wax ak ñoom ci ni muy doxe ak ni mu bëgg mu doxe ak lenn itam ci lu mu xam ci maami Buuti comme nii nga xam ne noonu la ko Oustaz Modou defe Oustaz Mouhamad mi defe ko noonu Oustaz Mor Mati def ko noonu su ko defee moom it danañ wax lenn ci maami Cambeen yi nga xam ne ñu nga bàyyi ko woon ci Buuti kon Oustaz Lamine kàddu gaa ngoog bismillah. alhamdulillahi rabbil alamin المنان بالعطايا الواحد بلا عدد الباقي بلا أمد جل جلاله وعظ كماله الذي لا يخفى أنعمه الظاهرة والباطنة من بين الخاص والدالي سبحانه وتعالى القائل في محكم البيان ظاهر البنهان كنتم خير أمة أخرجت للناس إلى آخر الآية والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وعلى آله وأصحابه ومن والاهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين موكي ci gàttal rek comme ni ko Mouhamadul Munir waxe al waxtu ka say isa lam taqta'hu yaqta'ak te waxtu yi vraiment xaaruñu kàddu gi dafa mënul ñàkk waaye bu mënoon a ñàkk dafay ñàkk ndax Munir mi doon wax rek doy na xalistaxnaa an makani mën na taxaw sama place doy na sëkk li ma war a dox lépp mën na ko yóbbaale waaye maa laa yatimmu illa bil waajib fa huwa waajib yaakaar naa usuliyuuna yi noonu lañ ko waxee loolu tax rek ñu ciy sànni ay kàddu waaye du gudd xam naa ci ñaari domaine la ñuy wax bi shiqqayni la ñuy waxee benn bi ci njëkk mooy maami Buuti te am na sax ñu ma gënoon a placé pour wax ko waaye comme mu yóbbaale leen géew benn bi des comme ni ko Seydou mu ngi waxee
ndawi càmbeen yi nga xam ne ñoo fas yéene aw mag ñi ci yenn bu dis bi ñu yenoon ñooñu ñooy ñan ak lan ma leen di xaar kii moo koy wax waaye man damay sant leen di gërëm leen ak sunu sas baax bële di dëgg yàlla xaaji góora xam naa damay commencé rek ci maam mi nga xam ne ci gàttal moom la ñëpp gën a miin muy maam Sayer Gom maam Sayer Gom mu ngi jógee dëkk bu ñu naan Gouloum comme ni ko ñëpp waxe ah ki ma ko nettali mu ngi dund maa daala fi qaydil xayaat ki ko nettali baayam ak ko nettali baayam ak maam Sayer Gom ñoo àndandoo woon comme ñaari baaraam dégg nga durant muy dund parce que maam Sayer Gom dafa jabootoon doomam yëpp da leen joxe woon daara mu jàng maam Baaba Wuli da ko joxe woon mu dem di ñëpp demee kër gi kenn desu fi mu ne kër il faut mu am kenn mu dem jëli ko mu ñëw maam Baaba Wuli moomu ah moo jur sama waajur wu jigéen waaye moo jur sama nijaay Ousmane Bint mu ngi doon moo Abdou Bint ñoo ma jox histoire bi maam Baaba moo leen ko nettali direct ñaareel ba mooy maam Wuli Sira parce que maam Sayer Gom dafa amoon ñaari soxna kenn ki maam Wuli Kumba la tudd kenn ki maam Wuli Sira maam Wuli Sira ak maam Wuli Kumba ak maam Baaba ñoo jox sama nijaay Ousmane histoire bii kon bu doon xadis ci mustawal xadis dama ne xadis bi maa foog la parce que xabar isnaad bi ak matn bi yëpp sax ki ma nettali ki ko nettali ki lay indil ki moo ko nettali ah maam Sayer Gom papa mu ngi tudd Abdouramata la tudd Abdouramata ah ki ko jur ma jigéen fari la tudd ma jigéen fari moomu moo famille ak famille Alburi ñi ngi daje ci fari ma jigéen loolu tax silsila Sàmbe dañu laal ci buur parce que Alburi dañoo bokk ak moom ci wàllu yaay Biram Penda Njéeme fari ma jigéen fari moo ko jur ma jigéen fari mi ne moo jur Abdouramata jur Sayer Gom jur Sidi Wuli jur imam Ibrahima Samb imam Raati Buuti imam boobu moo ma jaboote Muniri mi doon wax moo jur moo nit sama ginnaaw nga xam ne mooy sunu mag dégg kon waaw incha allah saati bi dalika ci wàllu maamu càmbeen bu jógee Gouloum ci wàllu yaay dañu dajeeg Alburi maam mu góor mi nag ci Abdouramata lay Abdouramata nag sama nijaay nee na moom ak Ibra Jëmb bi nga xam ne moo jur Matar Samb jur ba Ibrahima Samb bi nekkoon Dakar Garaayo moom Abdouramata ak Malick Buri mi ngeen di wax léegi ak Ibra Jëmb moomu ñoo bokk baay seen baay nag jotuma xam tur woon waaye fa baay kon ñetti maam yooyu ñoo bokk benn baay Ibra Jëmb ak maam Sayer Gom ñoom ñaar ñooy dag yi nga xam ne ñoo daan taxaw ci kanam Alburi buy dem xare loolu sama nijaay nettali ma ko nee na maam Sayer Gom moo ko nettali bi ñu rey Baba Jaxu Ba nee na ci ñi waroon Baba Jaxu Ba la ñu bokk kon jàmbaar yàgg na ci biir Càmbeen ilaa yawmina haazaa jàmbaar du dañ jóg ci biir Càmbeen dégg nga li waral nag maam Sayer jógee Gouloum dem Buuti moom laa leen bëgg a wax ci régime xam nga bu njëkk Yaayaa moo nekkoon capital Noodi Kocceeja Gouloum fa la mag ñi dëkkoon Yaayaa moo doon capital Alburi campé woon yang waaw li waral maam Sayer jóge Gouloum googu ñu dëkkoon dem Buuti injustice moo tax mu gàddaay wax nga ko léegi daw rawale pas-pasam ci wàllu diine moo tax mu jóge foofu dem Buuti Alburi da doon jàpp nit di ko liggéeyaloon du ko fay am benn maam bu naan Ngóoda Samb ca ginnaaw ñoom Abdouramata la bokk dafa amoon njaboot googu mu bàyyi woon am ci doom bu góor bu Alburi jàppoon di ko liggéeyaloon du ko fay Càmbeen seen deret Càmbeen maanaam dañuy solidarité dañuy dimbale ñëpp dañuy jàppale ñëpp waaye ku laal seen mbokk jur taxaw mu koy torti ne sonal ko maam Sayer ne lii day dakk
Alburi nag ne ko man maa fi buur li ma bëgg mooy am ndax loi moom c'est impersonnel comme ni ñu ko waxee ñëpp lay dal maam Sayer lii lay dal ca guddi Alburi woote ndaje ne dinaa woote pour wax waa Càmbeen doonte ñooy samay tirailleurs mais ñu réglé parce que man maay buur ci histoire bi ma sama yaay nettali ca guddi ga maam Sayer woo mbokki Càmbeenam yépp rawatina Ibra Jëmb bi nga xam ne moo doon premier tirailleur Alburi nee na ma Alburi nee na ko dese woon benn saal ne bu ma ko sànnee jàmm sama nguur continuer wala ma sànni ko mooy sama nguur jeex kenn laa wóor a jox ko muy Ibra Jëmb Samb parce que daa wax mooy bu sànnee day jàmm. allo. maam Sayer ca guddi ga mu ne leen lii bu continuer fii mënuma ko supporter man te ay bakkar dina rot ci dëkk bi deret dina tuuru te tuur deret dara jaru ko balaa caat ma bakkoog suufam comme mooy buur man ma gàddaay dëkk sama kër nijaay sama ëttu nijaay muy buudi nijaay bu ñu naan Baba Sakho ma dëkk foofu di borom xam-xam boo xam ne de ku nekk xam na ko sur terre Baba Sakho dinaa ci ñëw tuuti maam Sayer ca guddi ga rek mu woote woo Ibra Jëmb Samb woo Laamin Jëmb Samb woo Njaga Korka Samb woo ma Laamin Demba Samb woo Mor Wuli Samb woo Ali Jama Samb woo meññ waa Mbéyeen ne leen suba Alburi dafa woote waaye bu ndaje bi tasee ak lu mënti xew man damay dem gaa ñi ne ko nag booy dem doo ñu fi baax foo jëm ñu jëm moo tax ñi dellu si waat gëlum ñu ci bëri àndoon nañoo moom dem ñi dellu si waat Mbéyeen àndoon nañoo moom dem mais lu war a dellu si ba dinaa ci ñëw léegi ca guddi ga ñu réunion Ibra Jëmb dafa bëggoon xeex ne ko dañuy xeex ak Alburi maam Sayer ne ko amul dañuy xeex ñu d'accord ci bu ñu xëyee xeex ak Alburi loolu lañ décidé woon ñoom maa ngi Càmbeen bi ñu xëyee ñu tas ñu jël Ali Jama teg ko ci côté ndeyjoor jël Ibra Jëmb teg ko ci kanamu jàkkaaru Alburi bu sànnee du mooy jël Sayer boobu teg ko ci ginnaawam tas maa ngi Càmbeen ci biir mbooloo mais comme dafa amoon ay superviseur xam nga nu ñu koy waxati ci français dafa amoon ay superviseur ay agents secrets mu la ñu wax ci arab jaasuus dégg bi ñu xoolee gis waa Càmbeen yi tas ñu ne am na lu xew mais kenn moo yéex a ñëw mu Ibra Jëmb sama yaram ma nee na woo nañ ko ñetti yoon fekk ko mu yett ay bal di defar ay bal moom xeex rek moo nekkoon ci bopp ndaw li njëkk a dem woo ko ne ko nee nañ yow la ñu xaar mu ne maa ngi ñëw deuxième ndaw li ñëw troisième bi mu ñëwee dafa fekk mu dernière balle bi mu nekk ci di ko sox bi mu ne Alburi ne ko loo ko fekk muy def mu ne ko ay bal laa fekk muy defal bi mu agsee sama ñëwee ne leen Alburi da ko wane ko waa yow looy doyee bal tey lu xew mu ne ko bal yi samay bal la dama ko yett rek yor ko mu ne ko am na lu xew fi ñuy waxee ñoom ñaar la benn dag jóg téyeku ne ko tey jii boo laalee waa Càmbeen yi li nga bëgg boo ko continuer yang-yang dina def dóom xoolal Ali Jama comme point bi xoolal Sayer boobu xoolal Malaamin Dem ñoom ñëpp dañoo tas ñu ngi gerte ba dëgër te ñoo nekkoon say tirailleurs faites attention Alburi wax ca kaw ne kon bulo lañ ko wax bulo la wootee tey ne tas na ñu joxewaat beneen jour pour dajewaat xool lu ñu def ca guddi ga la maam Sayer teg ci bagaasam ne bu continuer ay bakkan dina tuuru te yàlla bëggul kuy tuur deret bàyyi leen ma dem ñu ko nijaay buuti ñu ne ko doon fi bàyyi juróom-ñaari nit ñi ma la wax ñu accompagné woon maam Sayer ñuy yéeg ka wàcc di yéeg ka wàcc ba buuti ñaari Dakar yi daloon ba léegi deewul ma ngay dund mooy ñaari Dakar ci ginnaaw kër Serigne Mansour Sarr ay dabu laa wa nasar kii bi mu ñëwee gàmmu guddi amoon na yéene dem fa waaye jot moo amul moo tax àgguñu fa mu sëñ Modou nii kon li waral ñu gàddaay rawale seen pas-pas la ak bañ dara tuur moo waral ñu jóge fa dem biñ demee nag ba am fa weer Alburi yónnee ndaw nga xam ne waa Càmbeen yëpp dem nañ mu ne demee leen ne maam Sayer Gom lépp luy teraangay àdduna dinaa ko ci jox ñaar la dellu si banaa li moo façon yéene def maam Sayer àdduna bu doon ab sëy man ak moom tas na dellu seetuma na dem ma dem léegi nag mu dellu si yàggul dara tubaab yi jëlee ko Alburi mu jënd yaa maam Sayer ne mbokkam yooyu àndoon ak moom dellu leen
seen i kër seen i jabar seen yëpp nga Jolof man sama nijaay ngi nii dem leen rek ma toog ñuy déggante ci jàmm buñ xewlee ñu demlante di dikkalante loolu moo waral demlante bi ak dikkalante bi dégg maam Sayer Ngom nag dafa jabootoon jur na ku ñu naan Mor Wuli Samb jur ku ñu naan Ibra Wuli Samb jur ku ñu naan Sidi Wuli Samb jur ku ñu naan Baba Wuli Samb jur ku ñu naan Jibri Wuli Samb jur jàmbaar yi nga xam ne Seydina Omar laa koy dàkkantale muy ma Laamin Jëmbu Samb kenn musu koo gis kooku histoire li mu def ci histoire ci Càmbeen suñ ko doon wax ba suba du jeex ñii la jur dafa jaboote woon góor ñooñu nag wax dëgg yàlla am seeni doom a ngi nii gis nga Ibra Wuli Samb mu ne ne kii toog borom wax na ma xam-xam ni doom la ci moom moo doon taawu maam Sayer ko dégg Baba Wuli mi ma lay wax ne ay sëtam a ngi fi kee sëtu Ibra Wuli la kee sëtu Baba Wuli la Sidi Wuli bi nga xam ne moo jur sama baay ñun ñii Muniru mi mu ngi nii ak man Sidi Wuli mooy sunu maam Ibrahima mi Sidi Wuli maanaam ak Mor mi ci sunu ginnaaw kon dafa jaboote woon góor léegi nag ci wàllu xam-xam mu résumé ko wax ngeen ko léegi Càmbeen bu ñu nekk dañuy taal daara samp juma samp daara maam Sayer bi mu ñëwee li mu njëkk a wax mooy la Seydi Hadj Maay waxoon pàkk bu may tuure sama ñàkk pour dundee sama ñàkk moo tax buuti Càmbeen dafa ëpp suuf boo taxawee buuti ndey côté ndey sa xibla nii sa xibla nii ak sa xibla nii ñoo fa ëpp suuf maam bi mu ñëwee dafa àndale ay ñu koy waxee ay daaj la àndal bi ñëwee ñu ko raal bi yëpp muy béy sëriñ la woon en même temps daara la kon ñàkk lañ doon dund loolu doy na ci ñoom di amalee buut yi keroog ba asa ayima yi nga xam ne ñooy ay maratib yi Càmbeen moo ci teg tànk moo ci jiitu sikki sax ka amoo ci li may wax bu ko déglu jógee di leen ma jumaa ji biñ ko sampee bi El Hadj Malick Sarr ñëwee fekk fa sëñ Lambaj ñu ngi dëkkoon ci guy yooyu jàkkaarloo kër Baye Fall Ndaw wala sëñ Lambaj dëkkoon ngeen xam ko gis ni ki tey El Hadj Malick Sarr bi mu ñëwee samp jumaa kuñ naan machine na samp moo njëkk a jiite jumaa jooju machine na samp bi El Hadj Malick Sarr demee aji Màkka ci la machine na samp dem seeti Serigne Touba ne damay xooli ba xam kuy Serigne Touba dem waxtaan ak moom jébbali Serigne Touba toog fa nekk Murid Saadix Serigne Touba dëkkal ko Njaaréem machine na moomu bi mu demee doomam bi ñu naan Mor Samb moo dëkk Sadio tey jii Mor Samb bi machine na demee Mor Samb dafa ji daara ja ñëw ñu ne comme sa bàyyi moo doon jiite kaay nga jiite Mor Samb moo doon jiite jumaa ja pendant 13 ans la ko jiite doomam bu demoon wutali yaayam mbuum dem mar rey ko ci àll moo tax bi mu ñëwee mu ne comme sama doom dee na ci àll bi bàyyi ma gàddaay lii du ma fekkat ci la gàddaay ñëw Sadio mooy Mor Samb bu nekk Sadio moo ko jiite fukki at ak ñett bi mu demee ci la ko maam Mor Wuli Samb jël di ko jiite maa ngi kii borom weer yi toog mu Tijaan Samb moo jiite jumaa ji ba bi muy waaj a dem jël benn sëtam bu naan Amady Samb jox ko mooy jiite yaa def naa doom la ci Baye Ibra Wuli maam Ibra bàyyi la ne moo jiite jumaa yi ba ni mu génne àdduna jox ko sama waajuru góor moo koy jiite ba ilaa yawmina haada mooy imam ratib ba doonte mënatul dem deuxième imam ba troisième bu ñoo ko yor waaye ba ilaa yawmina haada mooy imam ratib ba kon Càmbeen ci wàllu jom wax naa leen ko ak liggéey waaye Càmbeen bil ilmi mabniyatun defar naa ci ay way sax ma ne usratun bil ilmi mabniyatun dégg giir la goo xam ne ci xam-xam tahaarul maxtadi la foo dem fekk ne waa Càmbeen wax dëgg yàlla ci wàllu xam-xam ñu ngi cee liggéey kon loolu rek doy na ci ngeen xam maam Sayer Ngom ak ñoom doon liggéey ak imaam kon ci wàllu yaay dañoo bokk ak Alburi ci wàllu deret Càmbeen ay buur lañ waaye ci wàllu baay silsila omari la ndax Abdouramata boo ko dégloo da nga xam ne kii ab tukulóor la dégg Wuli Sira boo ko déggee da nga xam ab tukulóor la te soo ko toppoon da nga dem ba ca Muaas ibnu Jabal comme ni ñu ko waxee ñu ngi ciy liggéey bu rëy ci groupe askanu Càmbeen di ci sant particulièrement Mor Mati Samb dégg nga dinaa ci ñëw sax incha allah rabbi kon ci gàttal mu xam naa ne temps baa ngi dem te buñ ko toppee dafay xaw a wolof de waaye liñ bëgg a wax lépp mënuñ ko wax tey loolu daal lañ bëgg a wax ci wàllu waa Buudi Mor Mati wax na ko léegi kuy tux amul Buudi kuy naan sàngara ci bokku Càmbeen jamais dégg nga almuru la ñuy demee
mbañam rus dañ ko am kenn du la fekk ci lu neexul yàlla tabaraka wa taala diggante jàng jaamu yàlla def lu baax ci loolu rek lañ leen xam te incha allahu rabbi duñ ko wàcc ndax arab yi dañoo wax ni man saara ala darbi wasala ku tegu ci yoon wi boo wàccul da nga àgg te mag ñi teg nañ ci yoon wi te bu ñu yéene wàcc ci gàttal dafa am benn majmuwa bu ñu tuddee askanu càmbeen bi ak dégg mooy càmbeen famille yëpp ñoo ko bokk ñooy liggéey bu rëy mooy sët yi nga xam ne ñoo ñëw fas yéene doon du ma wax sax doon waaye aw maa ngi ci liggéey tuur bi ñu koy jàpp Baye Modou liggéey nañ ci liggéey bu rëy wax na ko léegi temps bi xajul waaye kon ñu expliqué ko xool nañ xool ba gis ne daal tey boo njëriñ lañ ko war a jox ñu jox ko moom mooy jàpp lépp mooy décidé lépp ñun dañoo nekk si ginnaaw nekk ay soldats dégg ku mel ne Hadji Mayoro ñu ngi koy sant di ko gërëm mooy coordinateur jàmbaar pire la mu ngi sama ginnaaw ku mel ni Mor Mati mii mooy saytu wàllu kaamil bi dañoo sët yi dañuy amal kaamil chaque fin du mois jàngal ko sunu maam yi mais loolu xam nga ne lu rafet la weer wu dee jàngaleen kaamil yéene leen ko dégg Mor Mati moo ko taxaw dégg Hadji Góora mii war a waxtaan moom mooy def waxtaanu Laxdari yi mooy jàngale Laxdari yi ku nekk xam ne Laxdari yi ak julli moo koy def moo nga ne Hadji Muniru mii nekk munashid bi nekk modérateur bi moo doon def waxtaanu fajar moo ñu koy defal toujours kenn daal la ciy passante muy Modou Samb bi nga xam ne moo dëkk Caare waaye moom moo ko taxaw ndax ab jàngalekat la dafa chargé torop te ba léegi incha allah moo koy continuer def na ko lu mot 5 ou 6 mois Modou ñëw dégg nga jël muy astade ko tuuti pour continuer dégg kon ku mel ni Alaaji Seexu wax naa ko léegi jàmbaar la joo xam ne wàllu organisation gis nga bii ngeen ko nii mbokk yaa ngi ne moo leen jiite ak ku mel ne Ablaye Samb ak ku mel ne Pape Samb dëkk Mbacke dañ koy sant di gërëm ku sonn ci famille bi la jàmbaar pur la moo ko Ablaye doomu Baye Modou dañ leen sant di leen gërëm Moustapha Samb même chose ñooñu dañoo bëgg ngeen ñaanal leen ñu gudd fan ndax dañoo wax ñaykat jot la ñaanal rëy mais ñaanal ko fan bu gudd xam naa ne bu ñu leen ñaanalee fan bu gudd ñoom jeunes yooyu ma tudd incha allahu lii ngeen yor ngeen mag ñi daañu ko yóbbu foo xam ne ëllëg bu ñu fekkee ci ngeen aljana da ngeen kontaan dégg nga ci gàttal loolu moo doon kàddu yi ma doon génn di mujjee rek benn mbir bu am solo boo xam ne immigré yi ñoo ko def niru nga may ma xam naa ne yàkkamti na mooy ñu nekk ci diaspora bi waa Espagne ak waa Italie xam nga càmbeen dañoo baaxoo dimbalante wàllu social ndax dafa xew lu ma juróomi yoon ba juróom-benn bu ku wàññeeku ci ñun amee ñu daje rek ku nekk génn sa poche ñu daje rek dem yóbbu ñu kontaan lool ñu dem ba gis na nag war nañoo mën a am benn kees boo xam ne kees sociale lañ koy tudd bu dara xewatee ñu yëkkati ca dara yóbbu ko teg ko ci loxol ka nga xam ne moo xewle lool teg loolu nag kenn jiituwu ci suñu mbokk diaspora bi diggante Italie ak Espagne li ñu jot a yónnee ci ay euro mat na 520 euros indil nañu kii du ma bàyyi may wax ne suñu noonu muy Mor muy sama frère muy sama ginnaaw Italie la nekk xam na li may wax ñi nga xam ne ñoo nekk Italie ñi joxe foofu mat nañ 15 personnes ku nekk 20 euros mu ngi nii ma téye bu ñu ko taal bi mayoon tur yi dama ko tudd benn par benn ku nekk xam naa sa tur xam naa fa nga dëkk xam naa sa yaay sa papa mu ngi nii waaw muy waa Italie am na benn waaye bu ñu naan Mansour Samb joxe na 20 euros ak seego ku ñu naan Abdou Samb ca Mbéyeen ak Modou Samb ci Boudi ñooy coordonné loolu ñoo créé benn càmbeen diaspora ci la ñuy dugal loolu lépp pour caisse sociale bi mën a doon ñaareel bi mooy waa Espagne waa Espagne ku ñu naan Mor Sayer Samb dëkk ca Mbéyeen di mag ci Cheikh Boudi mu ngi nii sama ginnaaw moom ak Baye Sayer mii toog seen baxanam xonq mi ñoom ñaar ñoo doon coordonné li aju ci waa Espagne dégg nga 11 personnes ci waa Espagne yi ku nekk joxe na 20 euros léegi loolu lépp liñ ko boolee liñ joxe ñoom ak li waa Italie joxe dafa nekk 520 euros mu ngi nii liste baa ngi nii ba léegi mu ngi sur place dañ ne bu ñu jógee ci tour bi après ñu dajale ko xool nu ñu koy doxalee wutal ko ay conditions entre Alaaji Seexu Muniru Mayoro ak Pape Samb ñoom ñoo seq yi bi ñoom ñoo koy gardé incha allah rabbi bu ñu ci jógee dina gën a yaatu
bu ñu ko temps bi mayoon ma limal leen tur yi mais comme temps bi mayuñu ko te vraiment ñu bëgg a jël parole bëri na maa ngi jégalu ci kàddu gi bëri na te jotoon mënoon naa ñàkk sax waaye lu mënta ñàkk moom faaw mu am wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wasalaamualeykum wa rahmatullahi lil jamia jërëjëf ko defee rek kàddu yi rafet na jot na yal na yàlla fay la yiw ci liggéey bu rafet bi tabarakallah xam naa ñoo ngi sant bu baax Moustapha Samb bu campement ngay xoox teew na fi ak waa nañu ñu ngi leen di sant di leen gërëm waaye nag di sant particulièrement ki nga xam ne moo di sëñ Mansour Sarr bi nga xam ne tabarakallahu moo fi représenté waa mairie ñu sant ko gërëm ko ci taxawaayam ci turu Mormati ndax bi ñu ñëwee këram la ñu dal moom itam taxawaay bi rafet lool waa këram lu nekk def nañ ko ci teraanga yàlla fay ko yiw bu ko defee rek ñu jàll ci liggéey bi comme ni ñu ko waxe woon incha allahu taala ñu profité rek ci heure bi ñoo ngi jàll ci waa Mbéyeen jox leen kàddu gi sëñ Masina mi ngi noonu toog moom moo war a wax ci kàddu Mbéyeen bu paree baaraa ngi fekkoog moom. waaleykum salaam wa barakatu. mbokki jullit yi kenn ku ne ñu ngi leen di ci sa tur ak sa sant gannaaw bi ñuy sant yàlla ñu ngi ñaan yàlla suñu jotaay bi yal na ko gën a yàlla barkeel yal na ko yàlla dooleel ñu ngi wax alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin xam naa ñi jot a wax mënuñoo jotal suñu kàddu ba wax li ñu wax parce que li jot sëkk kenn mënu koo dolli dara li ñu wax mënuñu cee dolli dara dañuy wax ci kàddu Mbéyeen nag ci kàddu goo xam ne ñëpp góor ak jigéen maa ngi ndaw ñëpp teew nañ fi ki jiite xale yi ci góor gi Alaaji Cheikh comme ni ko Oustaz Lamine wax léegi ñoo ànd bokk liggéey ñuy daw yoo xam ne nag xam naa li ñu mën ci jokkale ak defar ñun mënuñu ko ñun man gi loolu da leen ci sant bu baax parce que looy def na sa rakk ñëw jël ko wala sa doom defe naa ne kooku sant yàlla la waa Mbéyeen nag yàlla def na dëkk bu mag la woon comme ne juróomi daara yu fa ne ñuy jàngale alxuraan waa Mbéyeen nag ñoo daan borom dëkk ba jooy ilimaan loolu yàlla defoon na ko fa jamono di dox ba léegi tey boo demee ci dëkk ba imaam ja ki nga xam ne ki ko jox kuy suñu bay baaba dafa tële nag ba dem ba yàlla def yaramam sutaate jox ko laay ngiraan kon mag ña fa newoon nag yoroon fa ay daara mu ñuy wax ku ñuy wax aswuli góor gi aswuli yoroon na daara ku ñuy wax bay sayra xujja yoroon na fa daara ku ñuy wax Malick Lo yoroon na fa daara ku ñuy wax Masina Samb sama turandoo yoroon na daaray bàyyam sayra xujja Seer Samb kon Mbéyeen am na jamono yoo xam ne ku ñu wax Masina ñëwoon na ci mag ñi ne leen dama fee bëgg indi ñett mooy bëgg naa fee indi école bëgg fee indi forage bëgg fee indi marché waa dëkk ba ne Masina mii day dafa bëgg a yàq suñu dëkk bi parce que ñun am na jamono yoo xam ne ku yor lettre bu français boo demee ci dëkk bi kenn du ko jàng lettre bu français boo ko indee ci dëkk ba amul kenn ku koy jàng ñoom ñëpp alxuraan lañ doon jàng kon mag ñi yàgg ni ñoo bëgg alxuraan
te boo nee ca dëkk ba léegi seen jeexital am na ca dëkk ba mbéyeen xale yi fa ne léegi tubaarkalla boroomi xam-xam lañ te loolu lépp garab loo fa bëggee rek moo fay jëbi di ñaanal yàlla waa Tuur bi yëpp nag suñu mbokk bi nga xam ne yàlla def na tey fu mbokk càmbeen nekk ku ñëwut ci sa xel nekk na ci ñëw fi moom it wax dëgg tabaarakalla ñi ngi koy ñaanal ak njabootam yëpp parce que ku yor daara nee na ki gën ci nit ñi mooy koy jàngale alxuraan te di ko jàng kon yàlla def na moom daara la yor di jàngale ak di jubal ci kon taxawaayam yàlla na yàgg ci dëkk bi it xale yi fi jàng yow yàlla ñu mokkal mais nag xale yu am jaww fa nekk ñu ngi nii taxaw mi la ñu ñëw fii saa yi wuñ koy def ñoom kenn du leen fa jiitu te ak seen participation yu mat sëkk ak bu ñëwee ñooy taxawe gan gi ñoom it ay ndaw lañ wax nañ leen a ñaanal yàlla yàlla yàqal seen taxawaay ak seen man-man parce que mbir mi nekk na loo xam ne lii nekkul lu ndaw suñ mbokki buur yi nag comme ni ma koy waxee rek Lamine bii def na ci jéego yoo xam ne yi wax dëgg ñu ngi koy ñaanal parce que xale la moo xam ne bii wax dëgg jéego yi muy def ci tuur bi bëriwul ni ko man xam nga nit ki nag bu mënee dara te mënoo ko dañ koy sant di ko ñaanal yàlla mi ngi ciy taxaw di conseil yoo xam ne yii yépp am na njëriñ kon ñu ngi sant yàlla bu baax a baax ci lii nga xam ne fekk nañ ko am na suñ bàyyin daa ànd ak di ñëw tuur yàlla def nañu di bar sax yal na yàlla yërëm leen te jégal leen ak ñi dem ñëpp ñu ngi ànd ak nag suñuy jigéen ku ñuy wax Fatou Samb ak suñu soxna muy Fatou Sibi ak xale béyeen yëpp nag waaw ñoom Cheikh ñoo jóge Mbéyeen ak seen délégation mais ñi ci des ñu ngi jóge Dakar ñu ngi leen di ñaanal yàlla ñuy xale yoo xam ne yii kat bu xale yëpp meloon ni moom kon tuur bi dana gën a dox dafa am mbir moo xam ne nag gone ko mën a doxal mooy dem bi dikk bi ak wootante bi ak liñ fi war a joxe lépp ñu ngi koy def comme ni ko Lamine waxe léegi loolu mbir mi mbiri xale yi la du mag ñi maa ngi jàll nag ku daan fukki juróom-ñaar fukki wala lu ko ëpp xam nga ne yow yaa ngi ci bartan bi ku dem nga dem ku demut nga dem ñuy ñaanal ñi nga xam ne ñoo fi nekk di xale lii ñuy def ñu gën koo man te bañ a xeebante te ànd te yàlla tax ànd bi ci gën mooy ànd ngir yàlla booy ànd ak nit bul xeeb con na parce que nit dafa foor yàlla moo ko bindee buñ koy bind kenn dimbaliw ko kenn koo gis rek nitu yàlla la am na lu yàlla def ci moom kon lii nga xam ne ñoo ko bokk nañ koy tërale ñi nga xam ne ne ko ñëpp bëggee ñëpp gis ci seen bopp am ci cawarte parce que mbir mi ki ko sos mi ngi toog di sos mbir mi muy moo di sàmm bi mu koy sos booba defe naa ña fa ñëw mënuñu fukki nit wala mënuñu fukki nit ak juróom léegi nag buñ demee ba yàlla def ñuy def ay oto di ñëw kon ñuy wax moo di jërëjëf yal na sa taxawaay yàgg lii nga sos dafa am njëriñ bu amutoon njëriñ ñu bëri duñ déplacé di ñëw fii di ci dox waaye nag am njëriñ ak bëgg a bokk te yàlla moo ne ku jokk bokk ma jokk la ko dagg ma dagg la li nag di ci jokk ak bokk nag yal nañ ci yàlla xiir lépp luy yàq ak bokk yal nañ ko yàlla sori ñu ngi sant yàlla di sant jullit di fii teew yëpp ñu ngi leen di ñaanal yàlla dëkk bi yal na fi yàlla def jàmm def fi xéewal lépp lu ñu bëgg yal na yàlla yombal leen ko
def fi sutura def fi ak déggoo def fi xol yu bëggante ngir yàlla bëggante ngir yàlla mu am solo yal na yàlla tàppe xol yi ñu nekk benn réew mi suñu réew mi feebar bi ñuy wax yal na ko fi yàlla dàq yal na ko fi yàlla jëlee indi fi jàmm ci ànd ak wér jëbale jullit yëpp ah yéen borom xam-xam yi nag li ngeen wax mënu ma ko wax waaye ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ñun daal joxe nañ suñu bopp mooy lan lépp lu càmbeen di woote ñu ngi ci lu càmbeen di woote ñu ngi ci dañ cee bokk am nañu ñu mag am na ñoo xam ne ñoo leen mag waaye nag xeebuñu kenn ku ne daal ñu ngi lay teg sa place ñu ngi wax alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi bañ a xeebante kon yal na yàlla fay la yiw ci barke yonent bi barke mag ña nga fa teewal fàttali leen rek ne ci li Oustaz Lamine doon wax léegi ci ñi yor liggéey bi ci wàllu groupe bi xaji ma yoro mii moo yore kaddu waxtaanu démb képp ku koy déglu rek histoire u Sénégal la ca kaw lépp démb ba tey tabarakallahu bu koy waxtaane dafay am solo trop ci ni mu koy rencontré bu ko defee ñu di ko bàyyi xel bu baax ñu ngi bàyyi nag ak Baara Samb kàddu gi nga xam ne moom moo fi teewal waa Taïba te li Baye moo di wax léegi rek Baye bokk ci ñi nga xam ne ñooy magi càmbeen ndax amul kenn ku ko ci ëppi at ci jamono ji mu ñëw teewal leen fi maamam itam di Mamor Wuli Samb mi Lamine wax léegi moo doon imaamu Buudi jiite fa fanweeri at ak lu topp tabarakallahu te doon wàlliyu kon asalaamaaleykum mbokk yi maa ngi nuyu yéen ñëpp kenn ku ne ci sa tur ak sa sant te di leen ñaanal jàmm yàlla ko yàlla def ci def ci mboolem jullit kàddu gi nag daanaka mënoon naa ñàkk ndax bi Lamine Samb waxee rek yóbbaale ñu war nañu mën a yóbbaale ak yow parce que ñun waa Buudi lañ Buudi ku xam mag yi Buudi fa nekk yëpp xam ne sama papa mooy seen kilifa tey kon jàpp naa ne bi Lamine waxee ñun waa Buudi man yóbbaale na ma ak yow wante nag li tax ñuy wax particulièrement mooy sama papa dafa jóge woon Buudi yàlla dogal mu ñëwoon Ngeer fi ñuy wax Ngeer mu ngi fii ci ginnaaw Sadio léegi bi mu ko jógee jaaw bi mu fa nekkee liggéey moom mbay liggéey moo ko ñoroon bi mu demee ba xam ne foofu mënatu faa liggéey mu doon ñëw Joof dëkk bu ñuy wax Taïba bi mu dëkkee fekk ba góor gu ñu wax Alaaji Ousmane Niang Alaaji Ousmane Niang yaakaar naa siiw na fi réew mi bi mu dikkee mu dakkal ko àll bu yaatu ba pare boole ko jox ko dëkk ba mu nekk kilifa dëkk ba jàpp naa ne pour làq téeméeri at mu teg te ba léegi kàddoom mooy wéy ca dëkk ba bi mu demee ba tële mu jël ab taawam muy sunu mag Abdou Samb lépp dëkk ba moo ko yor wante ñu jox ma may seen ndaw fépp fu ñu war a dem ñu ne ma kaay dem yónni ma foofa tey fu ma yónni fu ne damay sawar dem fa parce que jàpp naa ne duñ ma teg lu may lor te lu may jëriñ dong lañ may teg moo tax fu ma yónni ma sawar dem fa yàlla dogal na moom moo nekk ci dëkk ba muy Abdou Samb nekk chef du village la ñuy dox ci wàllu mairie ba yëpp yàlla dogal na ci sama loxo bi lañ ko teg kon damay wax ne waa Càmbeen dama jàpp ne comme li gars yi wax rek ñoom fu ñu nekk yàlla dogal na ca kanam la ñuy nekk te yàlla ko yàlla continuer ba yaa yom yi ba hasard maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm tey wax nag di ñaaxaat sama bopp tey ñaaxaat ndaw ñi parce que ñun ndaw ñi ñoo dese lii bu ñu waaye rek bu dee tey posé bi mu réer gàcce la mag ñi leneen waroon def nañ ko parce que mosama dégg sama papa mu wax mu ne Sëriñ Muniru Sarr yàlla ko yàlla yërëm yàlla yokk leeram def ne woon dañoo wax ne mag ñi de ay dof lañ waaye dof bu demee ba jur nit wàcc na comme ñoom leen waroon def nañ ko ñun ñoo ci def yàlla ñu yàlla xiirtu ñu góorgóorlu toppatoo suñu mbokk te diig bi ma dikkee fii damay wax ne lii ak fu mu mën di nekk fu ne jar na ko parce que bi ñu toogee fee ci ëtt ba diig am ñu toog ñi jóge Dakar ñu toog ma ne leen lii de bu fi yemoon sax mu neex parce que ñu bëgg a gisante wallaahi tiyaabu am na ci bu fi yemoon sax mu neex yàlla ko yàlla continuer ñu sawar ci jàppalante jubbalante yërëmante wa asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi jéggul ci kàddu yi bu dëngee jub rek la ci jub benn kàddu boo xam ne dama ko fàttee dugal ci biir waaw
mooy suñu papa Lamine Samb moo jur Ali moo jur Umar ñoom ñooy waa Dakar te ñëw nañ yebal nañ seen njaboot ñu ngi fi te sama baay Lamine moomu moo ko Mor Gueye ñoo bokk ndey baay moom mu jóge woon biir ñëw Dakar am fa njaboot loolu laa ci fàtte war a dugal asalaamaaleykum wa rahmatullahi. ndax damaa wax te ñi ngi enregistré li may wax di nga caméra am foo xam ni dama faa xaw a fàtte tuuti rek ñu dee ma ko léegi te muy dëgg mooy damaa wax mag ñi fi ñëw waaye waxuma seen tur léegi kan moo sa ci fii waxuma turam fee waxuma turam te loolu kii télévisé ñu koy déglu ëllëg ko war a xam ñu dee ma ko léegi may wax ngeen dëgg ndax boo leen dëkk saaga mu nga wax ko dëkk sa ci mu tudd ku mu doon dëkk bii penc bii sunu maam bi nga xam ni moo ko sant mi ngi tudd Aliou Samb naa ko Aliou Sa Njaay kooku Ndabri moo ko jur Ndabri Góor Samb beneen penc bee nga xam ni moom mooy penc càmmeen bi sunu maam bi ko sant mi ngi tudd Modou Makhtar Samb moo ko sant Modou Makhtar moom nag di sët moo tam ci Modou Amina Modou Amina xam ni góor ba Samb moo ko jur waaw kan moo kon Ibrahima di ko jur kon su ko defee boo waxee dëkk sant na ko te wax ko sant mu tudd ñun la yow waxoo ko sant wa tabarakallaahu ay mag la lu baax ju baaxoon tabarakallaahu kon mi ngi noonu sànq nag wax naa ba fàtte ba tey ci cant gi waaye nag loolu ba tey benn la rek ndax ñooñu moom programme bi ku mel ni Moussa Sarr rek ku mel ni Baye Fall Anne Baye Tafa sunu Baye mi ngi fi ñoom ñëpp war naa leen tudd waaye dina bokk ci programme bi waaye nag teewul nag dañuy tudd ndax am na lu boo ko waxul ëllëg ñu ñaawal ko te fekk du woon noonu waaye daal sant nañ ñëpp gërëm ñëpp jërëjëf. waaw da nga xam ne borom xam-xam la ndaw la borom xam-xam la waaye ku yaru la itam. ñu war ñu waxtaanal ak ñoom ñaar ci lu am solo mooy ñu ndaw ñële li ñu mag ñi bàyyi te muy ndono lu riche lu diis tamit ñu war koo gàddu ci loxoy fulla ak fayda war koo gàddu ci loxoy xàmmee ak ràññee war koo gàddu ci loxoy sellal ak itam di dajaloo di booloo ak bëggante xamante loolu moom lañ leen jox ñu war ko waxtaane Oustaz Gora moo war a yëkkati kàddu nii tabarakallahu di ko jégalu nag ndax moom programme wuñ ko woon lu yàgg daanaka biig lañ ci waxtaan ak moom mu nangul ñu ko waaye xam nañ ne mën na ko mu bokk ko bu waajuram nag di léppam di borom xam-xam bu ñëpp xam tabarakallahu muy Oustaz Ahmad Loum mii toog su ko defee ñun nuyu ko ziar ko ndokkeel ko bu baax a baax ndax barki démb rek bi ñu dajee Tiwaawoon ñu photo wu maag moom moo publié ko fu nekk laa jote tabarakallah ay commentaire ndax da ngaa xam kii may leen sama mbokk la waaye kooku ci wax rek mu ne la bokkoo nga ku baax bi ñu nekkee Soudan bi ñu nekkee Égypte bi ñu nekkee Saoudien lu ne ñu wax moo nekk ñun institut islamique yëpp rek ñu di ko jot macha allah yal na yàlla fay na yiw kon bu ko defee Oustaz Gora kàddu gaa ngi noonu ñu bokk déglu la bu baax asalaamaaleykum. الرحمن الرحيم صلوات الله وسلامه على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن اهتدى واختفى بهديهم إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu àq te di leen baal àq di ñaan borom bi bale muy sunu borom bi tabaraka wa taala yàlla nañu boole baal ñu jéggalu kon jëkk kàddu yi yëkkati ci sunu kanamu kilifa yi tey moom sunu kilifa yi yëpp ñu ngi sunu kanam sunu wayjur yu góor yi ñu ngi fi tey sunu wayjur yu jigéen yi ñi ngi fi sunuy mag ñi ngi fi sunu goro yaa ngi fi sunuy sëriñ ñi ngi fi ñu ngi leen di nuyu ñun ñëpp ma di nuyu mag yi di nuyu rakk yi itam yal na yàlla fay ñëpp yiw jéggalu gi li ko waral mooy dama
lépp lu ñuy def tàggoo moo ci war di jiitu lii nag tàgguñ ci kenn Cheikh Mounir wax na ko tàgguñ ci kenn ndax bi ñëwee lañ ko wax nee na ma accepté ko sax waaye dafa war ne lañ ma ko wax ma daw dem bañ ma ko waxee laa daw dem sama kër gox balaa fanaan ma ñëw fekk ñu confirmé ko ba ni ma bokk nga ci ñuy waxtaan kon jàppoon nañ ni fii duñu fi sax jël kàddu waaye nag comme mbokk yëpp daje nañ joxañ la ni yow dinañu jéem bu boobaa lépp lu ci wàññeeku rek ñu jéggal ñu ko te xam ne matadik doomu aadama la gannaaw si loolu maa ngi tudd sama goro waaw muy ne leen Ba Xasan ñu fàttali leen ni moom mooy suñu goro moo ñu jox soxna waaw moom moo tax sunu asmaul xamsa mat gannaaw asmaul xamsa ba ñu gisee ñaar rek ñetteel ba moom lañ ci tegoon waaw abuka xamuka mu nga ne wax ñu ngi jéggalu loolu bu baax di it nuyu bu baax sunu mag ji ñu fi fekk soxna Mati moom sunu mag la mi ngi ci dëkk bi ngay sëy waaw ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne ñoom lañu àndal jugee Càmbe ñoom itam lii nii lañ koy gisee ndax ba ñuy jugee Càmbe programme wuñu woon lii kon fii lañ ko programme yi ñoom ñëpp ñu dégg ko moom ñu ngi si jaar ñëpp kon di bala ak ñëpp di baal ñëpp ak waaye nag di ci beral nag ñaa jéggal suñu sëriñ di suñu mag imam Mor di suñu imam lu dama koy wax ne ko moom mooy suñu mag di suñu imam di suñu sëriñ di suñu lépp di suñu kilifa tey mooy suñu xalifa waaw dama koy wax ne ko moom de man nañu sëriñ xamuñu nag ndax ñun mën nañ ko taalibe wala déet waaye moom mën nañu sëriñ ñun bëgg néeg rek lañ jàppee suñu bopp ci kanamam fu muy jëm ñu koy ñàmbal kuréelam di ko wëlbati ay dàllam ak yu mel noonu comme seexalaguñu nag comme seexalaguñu ba léegi ci loolu rek la ñuy xala nekk ak moom donc nga xam lu ñuy seexal lu ñuy seexale waaye nag dégg naa seex moom nit dana ko am ci lu ne lu ne daañu ci seexale nit te Seex Njaay nee na am na kuñ mas a seexal defe naa jaay xel waaw jaay xel nee na sëriñ bi day def bu nekkee taalibe yi ca tool yi rek nga nekkee ba mu yàgg bu ñu wàccee ba ni ñibbisi leen bu nee taalibe yi jaar leen ni ñibbi moom dafay wagas rek jël weneen yoon daw waaw jiitu leen ca kër ga bu ñëwee ñaar xanaa sëriñ bi dafay naaw waaw xanaa sëriñ bi dafay naaw mi ngay dem ba benn bis rek genn taalibe bu xaw a muus bàyyi ba gaa yi dem rek mu topp ndaan ci gannaaw sëñ bi wagas féeru mu wagas topp ko waaw sëñ bi ak jëpp mu ngi jëpp sëñ bi ni ko foo jaar mu ni ko fi nga jaar sëñ bi ni ko nag seexal naa la waaw xam nga ci ay xil laa amee nga seex mi ngi noonu kon xëy na moom dana seet daawa te lu ngeen ko ñun mu seexal ñu ca loola ñu jéggal loolu waaw mbokk mi ñu ko waxee nag te mooy normal yi li nga xam ne moom la ñu doon naka lañ koy téye waaw jëkk ñuy wax sax damay wax imam toujours ni ko bërëb bu mu teew amuñu fa kàddu imam moom fu mu teew amuñu fa kàddu waxaa ak defe naa bi ñu jàngal bi ñu ni ko mbokk yi waxe ñu ngi xam le ni man su ma tiimoon ba noppi su ma tiimee ba noppi te ñàkk ndox tax maa tiim nag waaw ndox bu amee su ma tiim dafay yàq loolu la ñu wax ita xawaral naa parce que tayam moom waaw léegi moom mooy ndox mi moo tax fu mu xas nekk rek ñun dañu fa am kàddu ñu ngi jéggalu kan kàddu yi yëkkati tam ci kanamam waaw li mbokk mi wax ni dañuy waxtaane normal yi li nga xam ne moom la ñu war a téye dundal ko te mooy mbokkoo gi jëkk mbokkoo gi njàng mi comme ni ko Mouhamed Lamine waxee waaw moom dañuy jokkoo lu bëree bëri moom daanaka bu ñu defee dara ba pare rek dinañ yónnee vocal wala ku mel ni Cheikh Mounir borom infaliyaat borom waxtaani fajar yi moom itam lu bëree bëri dañuy jokkoo ak moom ñu ngi leen jaajëfal ci loolu bu baax a baax waaw noonu li muy benn xam-xam bi beneen bi ci des di mbokkoo bi ñu war ci waxtaan te baax na di ko waxtaane ñu dañ koy ubbi rek waaw buñ ko laltaayee incha allah moom mooy ñëw def waxtaan wi ci kàddu yàlla ak baaxam waaw dañ koy tijjil moom mu waxtaan waaye nag am na waxtaan yi fi jot a jàll am naa fi ab laaj xam naa moom li sëñ moom tudd na ko sunu maam góor a Sénégal wax na ni ba mu defaree gàllaaj ga
ba jox ko góor ga mu jëfandikoo dafa toog ci ron déem gësam déem ga gàllaaj ba nag maa ngi koy laaj gën waaw gàllaaj càmbeen moom dafa li bari na ci ñoom waaye gan la ci gàllaaj càmbeen ni loolu maa ngi koy laaj loolu sama benn laaj la beneen bi ci des góor gi génn àdduna bu yàggul maam Mayoro Fall bi nekkoon Louga te dëkk ngi te yóbbu ko ngi bu yàggul fan yii rek matagul 2 semaines wala matagul 1 mois daal ci gàttal dañoo waxtaan waaw imaam nee na fekk na romb dañoo waxtaan temps yële yàggul dara li may dëgërloo sax mooy waxtaan ba enregistré naa te yaakaar naa bépp moom ñoom liñ doon wàccee dafa am lu ma ci dolli lool maam Mayoro dafa wax ni gannaaw bi maam góor ba topp si na loolu nag dégg ko ci histoire nee na topp si na am na ci histoire nee na topp na ko ba fekk ko ngiig sax ba keroog nee na sëñ njiit dafa wax armée bi ni leen kenn ku nekk na jël fetalam taxaw ma dem wuy ji ko sëñ njiit nee na moo ko wuy ji maam góor mag wuy ji ko sax nee na bi mu demee daf nii leen wal leen ay bagaan teg sax fetal yi taxaw bu indee jàmm ñu jox ko bagaan yi bu indee ay nag ñu jëflante ñu mu nee na bu mu demee dafa ni fu ma àggee xool leen ma rek su ma deful dara bàyyi leen noonu su ma defee dara nag su ma yëkkatee sama loxo maa ngi moom boole leen ñu rek loolu la waxoon maam Mayoro moo ñu ma ko nettali loolu maam Mayoro Fall loolu enregistré naa ko yaakaar naa bépp ma ko mi ngi ak man léegi te dafa wax it ne ci yokk na ceeb ni càmbin taal nañ càmbin googu ñun ñu dëkk yokk na ma ni taal nañ càmbin ndax bi góor bi gisee ni maanaam la bëggoon mënu ko am ci njiit te boobu maam góor a sene ba agseegul càmbin dañ ko koo daggal te ñëwagul fa nee na dagg nañ càmbin te maam góor moom ñëwagul càmbin dañ ko koo daggal mu def ba daal nee na dugubam la fa doon wàcc dagga jooju nag ba buur bay dem dafa dem taal dagga nee na moo waral daay gu rëy dafa amoon nga xam ne mboolem fu ci suufu càmbin yem rek fa la daay ga jaaroon loolu moom Mayoro moo ma ko nettali mu wax ne loolu indi taal ga mu wax nag ni ci la maam góor mag dooga jóge njiig Dakar laaxira comme ni ko maam moo waxee dooga ñëw càmbin ci la ma laaje sax ñoo ndax xam yéen a ngi naan ngiig la dëkkoon ndax xam ngeen fa néegam nekkoon man di dégg naa ñu naan ci kanam armée ci kanam armée mu ne ma tey fa ñu teg fuuru nguur ba seen naa si yaxal nee na seen fuur boobu fañ ko teg moo doon néeg maam góor Sénégal nee na fi ñu teg fuur ba juste nee na foofu la néeg ba nekkoon waaw loolu maam Mayoro Fall moo bëgg a des tamit li jégali ci loolu kon xam naa ñi moom loolu la ci gudd waaw ginnaaw bi mën ngaa wax rek ginnaaw bi ba mu demee la doog a am ndax dafa amul woon doom looloo ko indi woon ngi ginnaaw bi mu demee nag la doog a am doom àll bi mu defee leen teg góor gi bi mu demee amul doom bi góor gi demee amul doom ginnaaw bi nag bi mu demee ba mu dem ci sëriñ ci la ni ko foog nga toppi ka nga jëflanteel ko topp sa ko fekk ko ngi loolu boo ko indi woon ngi ok loolu ko indi woon ngi ngi noonu waaye dégg naa moo tax ñu dàq ngi fa ñaari waaw mu laa la rek yoo xam ne gisoo nga ci waxtaan yéen a ngi koy wax bëgg ma ni asalaamaaleykum dañuy doole rek tuuti ma ni daay gi ñu ngi koy wax lu bari mais càmbeen njiit da leen daggal dëkk waaye daggalu leen ko jaaxa moo leen daggal ko ba daay la tàkkee la tàkk ci suufu jaaxa lépp loolu mooy suñu ko loolu maam Ahmed Dum gars yi war nañ ciy fay comme ñun jaaxa lañ ko donc li suuf si li ñuy bay jaaxa moo ko jox li nu dëkkee la nu ngi jox comme weexal mais tool yi ñuy bay jaaxal ñoo ko jox sax parce que dañoo taal woon daay ñu bari dañ ni taal daay mais daay ga ba mu tàggee ca dàgg ga moom lañ ko weexale maanaam dañ ko comme dañ ko neexale ko comme buur jaana fi taal sax dàgg yàqal la kon ñun lu daay